alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'um bi ihsani ila yawmiddin. mbokki jullit ñëwaat nañ seen waxtaanu koor niñ ko baaxoo di def bis bu nekk ci koor gi ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala yan yàlla may ñu ak wér ak wérle yàlla nangu suñu koor jéggal ñu suñu rëcc rëcc yëpp bi xormati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ne koor weeru yërmande la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee awluhu rahmatun fukki fan yi njëkk yërmande la te kenn ku ne bëgg na yërmande suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla defal yërmande bu sax waaye defal ñu yërmande suñu biir defal ñu yërmande suñu diggante yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal bi xormati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey na suñ juróom-ñaareelu tomb ñi war a jàngale hukmu cheikhul kabir lan mooy àtteeg màgget koo xam ne dafa màgget dafa mage masalan lan moo di àtteem ak koo xam ne itam dafa feebar waxoon nañ la ko ci waxtaan bi passé ki feebar lislaam may na ko mu ñàkk a woor ci feebaram boobu ci fekkee feebar bu lu wér la waaye ki nga xam ne itam màgget la mag la te mënatut a woor lislaam nee na kooku na ñàkk a woor waaye dafay joxe mudd isa maradal muslimin aw muslimatin wala sanna min suyuqihi la yuqawim maahu ala sawmihi aftara wa tasaddaqa an kulli yawmin yuftiruhu bi muddi min ataami li qawli ibnu abbas radiallahu anhum ruqisa li sayqil kabir an yut'ima an kulli yawmin miskinan wala qada alayhi ki nga xam ne màgget la ne ci kër gi mu nekk sa maam wala mu nekk sa yaay yàlla dogal mu dekk ba nekk mag bi mu nekkee ndaw daan na woor bi mu ko mënee daan na woor yàlla dogal mu dem ba nekk mag mënatul a woor kooku dafa war a joxe lu ñuy tuddee mudd mudd mooy lan da ngay joxe ñaari kilo ceeb wala nga xayma ko ci xaalis wala dugub wala li ëpp li ngay dundee ci biir weeru koor yi tabaarak nga joxe ci mudd. kon yow mi nga xam ne yaa nekk ak sa maam ci kër gi wala nga nekk ak sa yaay ci kër gi wala nga nekk ak sa baay ci kër gi nga xam ne mage na kàttan mayetul ko mu woor dëgg-dëgg yow yaa ko war a jël responsabilité pour mën koo génn lu ñuy tuddee mudd. ndax bi muy man moom daan na woor bi muy man itam moom laan defal lépp kon gannaaw kàttanam dem na ay atam bari na tabaarakallaa mu commencé wéet kon yow li la war yow doom wala yow sët mooy fexeel nga defal sa maam joxel ko li ñuy tuddee mudd loolu mbokki lu am solo la waaye boo xoolee ci kër yi bari na màgget yi fi nekk de waaye kenn du leen defal dara ñoo yore woon kër gi ñoo laan fay lépp dem neen ba seen ati mag wala ñu wéradi tabaarakallaa ñu commencé wéet ci kër gi kenn du leen faale kenn du wax ak ñoom seen biir nee rek la ñuy nekk wallaay ndeysaan yenn saa nga añ ba fàtte leen na maam di añagut yenn saa nga bàyyi leen si ñi xiif wallaay ndeysaan te fekk nag ñoom li ci kër gi yëpp ñooma kon yow mi nekk ak sa maam wala sa baay wala nga nekk ak sa yaay wala sa kii yooyu yëpp nekk mag ci kër gi yow taxawal nga jël sa responsabilité tabaarakallaa fexe di leen génneel mudd comme ki nga xam ne dafa feebar su mënee génneel boppam mudd génne su fekkee mënu ko na ko njabootam génneel mbokk yi loolu am solo la parce que mudd boobu nga génne ko am jullit boo ko jox loolu jàmm yàlla bu rëy la
benn kilo ceeb xamoo ñaata pepp la ci nekk benn kilo dugub xamoo ñaata pepp ci nekk te pepp bu nekk yàlla juróom-ñaar téeméer la koy fay ci yoon loolu mbokk yi kenn waru ko caaxaane fa tabaarakallaa kon loolu lislaam santaane kon bis bu nekk moom mag mi mën naa joxe mudd bu ko neex itam mën na xool weeru koor ñaata la mu xayma fanweeri fan mu génne fanweeri fan yëpp ci benn yoon dagan na génne lépp benn yoon buy par jour fekkee xaalis la xayma ko mu def ko 30 000 mu nekk benn bopp dagan na su ko neex itam mën na bis bu nekk mu génne 1000 francs wala bis bu nekk mu natt ceeb wala nangam joxe ko loolu yëpp dagan na loolu yëpp bu mu ci mën a doon fa tabaarakallaahu daganal islaam daganal na ko kon ab màgget wala ki nga xam ne dafa feebar ñooñu ñëpp nag tabaarakallaahu bu weeru koor ñëwee mënuñoo woor duñu woor waaye dafa am daan bu leen lislaam di jëkk mooy dafa am lu mu leen teg mooy fexe génne li ñuy tuddee mudd boo ko defee génne muddi boobu nag mooy tax yàlla subhaanahu wa taala ñàkk koor gi nga ñàkk koor ngir wéradi wala ngir mage ba tey ñu ngi la ko bindal tiyaabu di la ko bindal yool ndax yàlla subhaanahu wa taala moo bëri yermande te itam loolu yëpp da koo jagleel xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu itam lu am solo la ba tey ki nga xam ne dafa ëmb nekk jigéen nekk ëmb nekk jigéen ji wéradi wala mu am doom di nampal moom it lislaam may na ko su fekkee mën naa woor na woor su fekkee mënta woor lislaam bu forcé wu ko mu woor waaye na ko wóor ne nag dafay fay bis yu ñàkk a woor da koy fay ki nga xam ne dafa ëmb itam te mënta woor lislaam du ko forcé mu woor waaye nag day daldi fay fan yooyu nga xam ne ñàkk na ko woor da koy fay waaye nag bu wooree baax na su ko leeree bu wooree moom day loru wala doom ji du am lu mu nàmp te amul lu mu jëndee biberon te doom ji mën naa loru kon lislaam du ko sant mu woor waaye nag bu daggee dafay daal di fay loolu itam mooy atte ki nga xam ne dafa ëmb ki ëmb moom it tabaarakallaahu loolu mooy atteem ki nga xam dafa ëmb mënta woor kenn du ko forcé mu woor su ko wóoree ne mën naa woor day woor su ko wóoru mënta woor itam lislaam da koy bàyyi mu ñàkk woor waaye dafay fay gi nag moo am wuutee ci borom xam-xami fay gi dafa am wuutee ci borom xam-xami nii ne su fekkee dafay fay bis bu nekk day joxe mudd maanaam bu wooree bu koy fay bu wooree ba doog jot da joxe mudd day wala mu calcul ñaata fànnal ñàkk woor mu génneel ko mudd boole ko koor gi kon ki nga xam ne dafa ëmb bu wooree moo loru wala doom ji loru kon lislaam may nag mu dagg waaye day fay te buy fay day ànd ak lele ki nga xam ne dafa am doom mënta woor ndax nàmpal te bu wooree mën na ko indi gàllankoor lislaam itam wax tànnal na ko ñaar su ko neexee woor su ko neexee mën na bañ a woor waaye dafay fay xilaaf bi nag mooy dafay joxe mudd wala joxe mudd ñaar yoon mu am ixtilaaf waaye su ko defee mooy lu gën kon gis nga lislaam bëggul nit ki sànq bakkanam ni mu bañee nit ki sànq waxtoom ci lu neexu yàlla noonu la bañee nit ki sànq itam bakkanam donte si topp yàlla la parce que kat li nga defagum est-ce que yàlla nangu xamoo yàlla nangu na ko déet kon boo reyee sa ba foo jëm yow say julli ak say wooru xamoo yàlla nangu na ko déet kenn santu la nga sacrifice sa bakkan kon sakkanal sa bakkan ngir mën a jaamu yàlla lu bari waaye boo reyee sa bopp itam te néew ay jaamu yàlla xamoo yàlla nangu na ko déet fa tabaarakallaa moo tax kon lislaam du sant nit rey boppam ci lu mel noonu kon bu ko defee rek ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa lu ngeen ci gis mu nekk lu jub xamal na yàlla la lu ngeen ci gis loo xam ne dëggante la ak njuumte ngeen xam ne mati doomu aadama la wa ma tawfiq illa billah bu ko defee ku am laaj booy laaj itam incha allah ci waxtaan bu mu ci mën a doon boo wootee ci 77 510 13 95 am loo ci jubbanti dañ la ko nangul soo amee loo ci yokki dañ la ko nangul soo amee loo ci laaj incha allah dañ la ko nangul incha allah muy 77 510 13 95 incha allah rabbi yal na yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu na bu ko defee kon chaîne bi mag nga xam ne Ngeexu TV la incha allah yal na yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa yal na yàlla may ñu kàttan wu ñu yeggalee koor gi
bu ñu wooree itam yal nañu ko yàlla nangul jéggañu suñu rëcc bi xormati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma tawfiq ila billah ali tawakkaltu ilay unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh